ba nekkoo dara topp loolu nga xam ne du dara dem ba yàlla def la dootoo nekkati dara tey loolu la ñuy dund. gis nga am na façon boo xam ne soo ko bëggee dund làqatu sa portable yii ak nouvelle technologie yii kenn mën na koo bañ a xam mais bul fàtte ni wa inna aleykum la xaafizin kiraaman kaatibin ya'lamuna ma tafaaluun bul fàtte ni malaayika yi ñu ngi koy enregistré te ñoom du ñu enregistré ba mu xoosu de wala ñu naan cassette bi kii bi dafa réer carte mémoire bi gisatuñ ko dañ la koy tegal ngay xool. kon xamal yow xale bu jigéen bi fi ngay dugg li ngay def sa appareil bi lan nga ciy liggéey loolu moom moo gën. beneen bi ci laay mujjee mooy nag dem na ba dindi kersa ci xale yi kersa amatul jom ji amatul kersa géeñu réer wala mujjug jamono moo di ngan gi teew ñàkk kersa. xale bu jigéen boo xam ne daf doon yaru du sigg xool nit mais comme am na appareil lu nekk nga ca xool